الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba tey rek dañuy continuer darsu yi ñoo ngi doon jàng si lu aju si koor. waxoon na la jigéen bu fekkee ne daa ragal alakuk doomam day dagg, mu fekkee dafa ëmb day dagg, bu ko defee mu ñàkka koor, bu koor gi jeexee mu fay. am na ñu wax dana lele, am na ñu du lele. bu fekkee jigéen tamit day nampal ragal alakuk doomam moom it noonu lay demee, ndigam amut kum jox mu nampalal ko. ba léegi day wéy rek mu ne wa kadhalika naka noonu acheikhu mag alxarimu bada aji màggat yut'imu dana mu lele ida aftara bu daggee. nee na fekkee ne mag dafa maanaam nit dafa am yenn aasi bu fa tollee borom charia bi da koy wàcc si koor, waaye nee na bu wóoru tamit day lele te mooy day natt mudd mu koy jox ñi nga xamante ni ñoo ko soxla. wa kadhalika nako noon acheikhu mag alxarimu bada aji màggat yut'imu ko dana mu lele ida aftara bu daggee. wa mithluhu kemam la man farata ku sàgganee na fi qada'i ramadana si fay weeru koor hatta daqala ba tabbi alayhi war ko ramadanun weeru koor axara weneen wala yeneen. koo xamante ni daa am bor ci koor gi jeex mu war koo fay fayut ko ba koor ñëwaat, kon tamit buñ demee ba mu jàppandi mu war koo fay, bis bu mu fay day natt mudd mu joxe ko, ndax li tax mooy dafa sàggan. kon bu la koor waree boo amee bor ci koor gi pour nga daa war ci yow nga gaaw koo fay, dana ko wax ci kanam. mu ne wa misluhu kemam la man farata ku sàgganee na, waxut koo xam ne dafa am gànt, koo xam ne dafa sàgganee fi qada'i ramadana si fay weeru koor hatta daqala ba tabi alayhi war ko ramadanun weeru koor axara yeneen wala yeneen, kon wala kooku day joxe mudd saa bu fayee benn fan day natt mudd mu joxe. wal it'aamu lele fi hadha li kulli léppam muddun mudd la an kulli yawmin si bépp bis boo xam ne yaqdihi dana mu ko fay. bu ñu waxee lele nag te mooy natt mudd joxe ñam, nee na moom benn mudd ngay natt saa boo wooree da ngay natt mudd boobu nga daal di ko joxe. wal it'aamu lele fii hadha li kulli léppam muddun mudd la an kulli yawmin si bépp bis boo xam ne yaqdihi dana mu ko fay. wa yustahabbu des na sopp li saa'imi ñeel aji woor ji kafu li daanihi mu fekk làmmañam. nit bu wooree dañuy bëgg cëram yëpp woor, waaye woor di wax lu la neex, wala woor di jëw, wala woor di fen, wala woor di wax si deru jàmbur yoo xamante ni kenn waru koo def. nee na loolu baaxut. li ñu sopp si moom mooy boo wooree daal ngay jàng alquran wala ngay siikar wala daal di wax si làmmiñ bi loo xam ne mën na ko bijjal tiyaabu, mais pas lu koy bijjal bakkat. wa yustahabu des na sopp le saa'imi ñeel aji woor ji kafu lisaani mu fekk làmmiñam wa taajilu qadaa'ima ak gaaw a fay li nga xam ne fi zimmatihi nekk na si baatam, ak bor yi nga xam ne am nga ko si weeru koor bi bu koor gi génnee nga gaaw koy fay, loolu dañu ko sopp mina sawmi si koor. wa taajilu qadaa'ima ak gaaw a fay li nga xam ne fii zimmati nekk na si baatam mina sawmi si koor. wa tataabu'u ak toflantem, bëgg nañ tamit booy fay bor yi nga am si koor gi nga toflante leen, waaye bu nekkee ne ñeenti fan la boo commencé samedi dimanche altine talaata nga woorandoor yëpp, waaye bu fekkee am nga ngànt si toflante leen tamit na nga leen gaaw a fay rek. wa yusaabu des na sopp sawmu yawma arafa, xoor bisub arafa, bis bi nga xamante ni moom la xujjaaji di taxawaay arafa dañuy sopp loolu. yi nga xamante ni nekkuñu xujjaaj ñu xoor bis boobu. moo tax ne la xayri xaajin ku doonu aji xaj, waaye nag waxuñ ñuy xaj, waaye ñi nga xamante ni ajuñ ñoom lañ wax, parce que ñiy aj coonaay aj bi moom da leen a doy sëkk wala si ñuy woor bis boobu. wa dawmu asirin ak woor fukki fan sil hujjati si weeru sil hujja, ak weeru tabaski tamit dañuy bëgg nga woor si fukki fan, mooy bu weer bi teroo nga woor ba sës si suur bi nga xamante ni moom la ñu tabaski. waxuñu fanu tabaski gi, waaye kon mooy juróom-ñeenti fan yi nga xamante ni moom moo njëkk si weeru tabaski avant fanu tabaski bi dañuy sopp lool ku koy woor. wal muharrami ak weeru tamxarit, muharram moom it dañuy sopp lool ku koy woor. wa rajabin ak weeru ndeykoor moom it dañuy sopp ku ko woor. wa saabaan ak saabaan te moom mooy weeru baraxlu dañuy sopp ku leen woor. maanaam dañ ne woor lépp wala am loo si woor, waaye nag sopp nañ ku mën daal nga woor yëpp. saabaan moom lu ñu si tànn bi si gën a ëpp solo mooy fan bi nga xamante ni mooy nisfu saabaan. am nañu wax loolu mooy fan bi nga xamante ni moo xaajal weer bi, woor fan boobu moo gën. bu dee weeru tamxarit nag fan bi gën si sopp bu ñu gën a feddali ak soppam
mooy fan bu ñuy wax ne maanaam ngoon la tamxarit ak fan bi si topp ñoom ñoo ci gën a fade kon daal moo ngi noonu lii ay mustahabaat la yoo xamante ni dañuy bëgg nit di ko def si koor wa yustahab des na sopp sawmu yawmil arafa xoor bi sab arafa li xayri xaajin ñeel ku doonut aji xaj wa sawmu ashrin ak woor fukki fan sil xijjati si weeru tabaski te mooy weeru sil xijja wal muharrami ak weeru muharram te mooy weeru tamxarit wa rajabin ak weeru ndey koor wa saabana ak weeru baraxlu wa thalaasati ayyaamin ak xoor ñetti fan fii kulli shahrin si bépp weer dañuy sopp si ab muskalaf weer bu nekk mu xoor si ñetti fan nee nañu loolu ku koy def da ngay am tiyaabu woor at mi yëpp ndax bu fekkee ne boo waree benn fan ñu fay la fukki fan nga war ñetti fan ñu fay la 30 jours da ngay mel ni ku woor ñetti fan am weer kon loolu ku koy def day mel ni ku saxoo di woor at mi yëpp lii yëpp bëggee sëriñ di def nag ay ngëneel la yoo xamante ni dañu ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax di ko def moo gën sàgg nekk wa kuriya sim na malikun imaamu malik an takuna ba nekk fan yooyu albidu fan yo da bay weex li firaarihi ngir dawam mina tahdidi si daytal waaye nag imaamu malik dafa sib fan yooyu nga jàppee ko fan yu weex yi mooy fan yi fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom mooy fan yi nga xam ne weer bi day leer nañ ñi maanaam ñi koy dàkk fan yooyu kese imaam malik moom daa wax bu ñu koy def loolu nee na loolu da ko sib daal bëggeewut ko noonu li mu bëgg daal mooy ñu tànn yeneen bis mais pas yooyu wa kuriya sim na malik imaamu malik an takuna ba nekk albidu fan yi da way weex li firaar yi ngir dawa min tahdidi si daytal wa kadhalika nekk noonu kuriya sim na siyaamu sittatin xoor juróom benn fan min shawalin si weeru sawal maqaafatan ngir ak ragal ayul xiqa ba yëgal ko aljaahilu aji réer ji bi ramadana mu bokk si weeru koor dafa am weeru sawal te mooy weer wi ñu nekk maanaam dañuy sib ku see woor juróom benn fan am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne si ramadan la bokk am na ñoo xamante ni buñ jógee ko si iidul fitr mooy fanu korité bu jàllee dañuy commencé di wala ñetti fan teg si après ñu defaat beneen feet ñu naan ko iidul saxir waaye loolu la ñuy bañ parce que dafa mel ni dafa xewoon moo tax ñi bañ ko lool maanaam daal di woor juróom benn fan comme ni gars yi def ñeneen ñi def di gunge weer bi nee na di nga def juróom benn fan natt ko si juróom benn fan njëkk yooyu nee na loolu moom dañu ko sib wa kadhalika ne ko noon kuriya sim na siyaamu sittatin xoor juróom benn fan min shawalin si weeru sawal maqaafata ngir ragal ay yulhiqa ba yëgalee ko aljaahilu aji réer yi bi ramadana mu bokk si weeru koor kon dañuy yemale foofu bind bi ndax lu des day tolloog benn bind bu ko defee ñu mot li téere bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin